Mesdames, Messieurs, chers petits baliens, bienvenue dans le journal du Petit Bal. Attention, en termes de surprise, on va monter en puissance parce que tey ki ñuy accueillir kenn du ko présenter dans le monde entier. Kenn du ko présenter parce que depuis le Sen Petit Gallé et depuis le Petit Bal, elle a été là pour encourager les enfants et surtout pour gunge leen ci lépp ñu am. Mesdames et messieurs, c'est avec un plaisir qu'on va accueillir Tata Aby Ndour. Comme il se doit, c'est une reine de la musique sénégalaise et de la musique africaine. La reine des hymnes du Sénégal. dañuy toog di ngeen xam lan moo tax ñu wax loolu parce que moom xam naa ne en termes de musique en termes de son elle continue de nous faire plaisir et elle l'a toujours fait. Tata na nga def. Ça va. ba solo ñu la rek ñëw ci kër gi nii rek fekk si ko waaw. fekk si ko mais yàgg nañu accueillir. waaw jërëjëf c'est un plaisir. merci beaucoup nan ngay nuyoo yi nga xam ne mooy sa mbokk xale Petit Bal say doom. maa ngi leen di nuyu di wax salaamaaleykum kontaan naa ci ñëw bi ngeen ñëw ci suma kër pour ñu mën a waxtaanee Petit Bal bi war a am le 25 décembre. ku ne Médina ne mën a bégal nit ku ne Médina ne mën a fekk ci nit mais nag le choix du stadium Iba Mar Diop loolu pourquoi ce choix là. Au fait c'est un bon choix et je pense que là Ngoné pourrait bien expliquer. ak yow tamit ak yow. non c'est-à-dire que man dama bëgg xamal nit ñi moom day laaxatu mais li ma bëgg xamal nit ñi mooy que. Tata Ngoné ngeen foog ne moo nekk ci ginnaaw xale yi ba mu bëri doole waaye bàyyi laaxatu yi moom tamit maman poule la ci xale yi. c'est normal parce que bon c'est la famille bon ñun lu ñu xam mooy que ni à chaque fois kenn di def dara ñëpp dañ ciy joindre pour mun ko jàppale pour loolu mën a jëm ci kanam et alhamdulilah comme toog nañu bay fête Petit Gallé ay at loolu aussi liggéey la boo xam ne bu am solo boo xam ne équipe bu lëmm la du Tata Ngoné rek ñoo xam ne ñu ngi nekk ci ginnaaw di ci bay seen waar et puis pourquoi le choix de stadium Iba Mar. Bon on est de la Médina dama gis ne que léegi Ngoné dafa bëgg changer de style un peu concernant Petit Bal et puis comme affaire dañ ko bëgg def affaire de gox la xale yi dafa am les finalistes dañuy jóge ci ay gox ñëw compétir après gagner c'est bien maintenant d'aller vers les populations. Final Sen Petit Gallé dañ ko def ci maanaam ci prime yi demuñu ba décembre comme ni mu daan demee dañuy ñëw Petit Bal def suñu final Sen Petit Gallé continuer suñu ak Petit Bal. moom mu nekk maman poule parce que loolu yëpp da ko fi fekk en termes de répétition tournage clip lépp mu nga ci ginnaawam. donc loolu nan nga ko apprécier. parce que moom du ci mbaxane moom caaya la. waaw loolu xam nga nit buy def benn affaire def ko ay ati at di def même chose affaire bi di am amélioration maintenant nag il faut nga changer un peu de tactique pour nit ñi gën a am envie bi ñu doon am ñu gën ko am pour buñ ñëwee gis fa leneen lu bees maintenant c'est le concert des All-Stars. Maintenant il y a aussi les artistes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci labelu Prince Art artistes yu mag yi nekk aussi pour support les All-Stars léegi Ngoné système boobu moom jël man ay like it parce que nekk na loo xamante ni final nañ ko jeex nañ xam nañ kiy gagné ba pare léegi nag finaliste bi dina ñëw moom tam gën a prouver boppam ci public bi donc loolu dafay tax xale yi seen raccourci la leen jox man pour man raccourci la Ngoné créé waat par rapport aux enfants. Alors Tata Aby ñu yëg ne dañ koy sàcc wax ko tuuti ici parce que nee nañ dans le Petit Bal il y a tout ce qui est exclusivité pour les petits baliens ñu sàcc wax ko Tata Aby Ndour day génn album bu bees alors album bi nag nar a nekk une surprise pour les enfants mais lan la ñu nar a génn ci album bi loolu dinañu neex torop ñu waxtaanee ko fii. waaw en fait xam nga bon Aby Ndour moom bon xam nga ay ku nekk ak sa style bi nga xamante ni moom nga gisee noonu moom ngay gisee sa côté musique quoi maintenant bon li ëpp solo man ci suma contenu album c'est-à-dire c'est bu njëkk les textes parce que c'est important on est dans un pays où les artistes doivent contribuer à société bi ba nga xamante ni dinañ mën a delloo si nit ñi rappel ci sunu valeurs yi rappeler xale yi jéem a teg yenn affaires yi yokk ci sunu contribution je pense que ça c'est important et ça machallah mi ngi ci biir album bi mi ngi ci contenu bi on est en train de préparer une vidéo ce qui sera peut-être une surprise bon voilà maintenant l'album va suivre peut-être au mois de février au plus tard et on demande à tout le monde de nous attendre comme d'habitude. Tata Aby danga koy gis moom du màgget elle est si jeune je peux pas comprendre
Elle est si jeune. Man mii sax maa xeeb sama bopp ci côté am. Alors comment elle fait? C'est quoi le secret des chansons intemporelles? Au fait je me dis waykat bi dafa ne way bu diklewul yeetewul dootu wax way ay naxaate la. Donc on est dans un pays boo xamante ni bool bi ñu ñëpp dañ ci war a dugal suñu loxo buñ ci dugalee suñu loxo xale yi nga xam ne ñooy ñëw ca war cee seddu dinañ xam ne bool bi bool bu set bu sell la. Donc ñun suñu wàll ci mbir mi faaw ñu defar ko mu sell ba nga xamante ni au moins dina am benn partie boo xamante ni ci population bi dinañ ci jëriñu parce que moi je me dis que à chaque fois way yi ma gën a neex mooy way yi may jëriñ. Effectivement. Même way bi bu neexee bla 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 du ma neex man il faut que mu am lu mu tegu ak ci lu muy daanelee. C'est important pour moi that's why su may def benn affaire je préfère comme sama philosophie fu muy toll ma mun a teg man tamit li nga xamante ni ñi nga xam ne parce que la plupart de mes fans sont des gens comme moi. Maintenant voilà il critique il te dit que vraiment texte bi lii donc c'est important bu suba bon bu fi yeneen i xale ñëwee mu mel ni comme les all stars di ne ok man dama bëgg style Tata Abi laa bëgg continuer. Effectivement. Pour que ni mu daan woyee wala texte yi fu mu ko daan teg mu mun fi teg loolu mooy def lu baax parce que du am pertement. seen Petit Gallé jeex na ñu ñëw ci Petit Bal di ko waajal bu am doole le 25 décembre stadium Iba Mar war fa jóge dem Mboro pour la première fois Tata Abi. loolu neex na ngoone day buddi rek noonu baax na xam nga nit bu fekkente ne da nga def dara ba ren ba déwén mu jig la nit ñi tàccu la continuer lu waay di def nag dina am ñi ne waaw ñi ne déedéet te loolu mënta ñàkk te loolu nag ku ko déggul jàppal ne la ca la nga nekk loolu baaxul donc ñu ngi koy encourager équipe bi yëpp nga xam ne dañu ànd ak moom encourager les all stars yi nga xamante ni am na fu ñu jógee ba tollu tey fi ñu toll donc yàlla na leen yàlla def ñu nekk ay mag yu dool ni Youssou Ndour toll ni Abi Ndour ak ku mu mën ci doon donc yàlla mën na ko suñu borom def et je vous donne rendez-vous aussi le 25 décembre inchallah au stadium Iba Mar man damay bokk ci tapis rouge bi. waaw dinaa fa sañse yoo xam ne. ñun dinañ ko xaar. foofu day toj. Merci beaucoup, c'était un plaisir d'avoir Tata Abi aujourd'hui. Le rendez-vous est pris la prochaine fois bien sûr. Restez connectés et des surprises arrivent. Tata Abi wax na ko. Tapis rouge bi waajal leen ko moom dina fa daagu def lu am solo waaye ñun tamit di ngeen ñoo am très prochainement toujours dans le journal du Petit Bal. Tata Abi wax na ko Petit Bal, c'est notre fête. Et ça se fête.